ما ده حرف الكافي الكتم ولا الكتمان. بولا كي نيا تام غا يالا دا فا تودو نياري بات خامي كو دا فا باخ لتبينه للناس ولا تكتمونه. اوكي يالا دا فا ام نيو مو نيان ني لين امنا لو خا ني بوماكاي واتي ñu léralal ko nit ñi ba mu jeex motax ma wacc ko way waxuma ñu léral li neub nit ñi lélé ko ko moy dissimulation am nga wax na len fi bes ni len gor gi mu may wax ni na len wax ni ngeen wattu parce que am na ay dissimulateur wa ba wax tan ci ak Mansour Sarr bi lolu mo moko sañ da amna lo xamne man man na ko xam ni mu ko xam mais ci walu strategy duma ko tuddu wa mo wax mako nonu nak mais wax na len ko ni ba legui tudduma len tour parce que jamais au grand jamais duma len tuddu tour wa mais dana len tuddu nak principe bi mu wax ta moy ngeen wattu dissimulateur wa te moy ñi nga xam ni li wara jariñ nit ñi deug deug dañ koy neub nit ñi wax len li nga xam ne amalu len jariñ to lolou baxul bokul ak yaktumu imanahu wa retenir une intention nek fo xamni li nga xalat ak li nga nar boko waxe ñu yakko nga retenir sa intention pour ñu bañ ko yak ba waxtom jot bokul ak balé bokul ak dissimulation motax yoy it xamé ko da fay bax wa yaktumu imanahu realité bopam na waye nak litubayyinahu lin-nasi wala taktumunahu koku benen realité la bu ci ne dang koy xamé wa bu ci def moy harful lam al-lijan commission yi mo xam commission yi la mo xam comité la mo xam sax axe la mo xam lu mu meuna don li yaqub waxon domami la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa ya li forme ya li fond amna fo xamni bu ngeen fay yegge man ngeen bokku fond bi te du ngeen bokku forme bi am fu ngeen di yegge ngeen bokku fond bi bokku forme bi da fa koy laaj sans dépend ci jamono bi fa muy toll ak stratégie amna fu ngeen di bokke ci fond bi te du ngeen bokku forme bi am fo xamni da fay nécessité ngeen bokku fond bi bokku forme bi li bon moy ngeen bokku forme bi te bokku len fond bi koku mom baxul waaw mana di defé ni ñepp di defé te fekk na yow li nga xalaat ci sa bop ak fa nga jëm ak fi nit ñi jëm bokul koku baxul mana ni ngeen mëne déggé loolu dama ko daan ñaan Seyid Cheikh dama ko daan ñaan lélé buñu démé ci action politique ma ñaan ko mu may ma tuuti ma nekk en retrait baña impliqué wu bayiko mom mo impliqué wu pour que bu changement amé ma man attaquer fekk ñoo bok ci fond bi mais forme bi dama koy bayyi ak méthode am man jël sama méthode ci forme bi parce que toujours da fay am ñoo xamni toujours li ñuy wax ak yow bu ñu démé ba ci biir leneen lañuy def té bu fekké ñepp su mbaxlo ba mu jaar bu fajj ko di doté kenn du am ku ko fajj rotan dan na am ñukoy ñew waaw waaw Moustapha mom nangam nangam li ngay wax duko def nangam nangam jaar fi fekk na ñom li gor gi teural sax intéressé wu len ndax buñu sañun gor gi am échec ma ko xam
waye pour éliminer Mustapha daral na len ñu jaar ci goor gi pour niko Mustapha andul ak yow or ka fekk man damay encercler la situation bi pour que mom gor la lu mu xass dugg du ca genn ta am na ño xamni lu ñu dugg man nañ ca genn te buñ ca genné bayiko ca khat khat bobu mok njabotam bu amul ñu jël responsabilité genné ko ca aduna bu tukki lay doon lo tam makoy ñaan pour nek en retrait bayiko mom moy impliqué wu dan da fek bobu moy sama kilifa mom la gëm moy sama roh lele ci terrain yalla am dana la may nga am gis gis bu nga xamne lele di nga ci man dibale sa kilifa lu mel nonu moy tax mais koku dama len ko jox comme exemple mais yene ci sen niveau il faut que lu mel nonu ngeen di set nu ngeen koy doxale xam li nga xamni da ngeen di and ci fond bi ta baña and do ci forme bi ak yi nga xamni nak da fay nécessité ngeen and et ci forme bi ak ci fond bi sans dépend ci circonstance ak ci contexte bi yeb def koy laaj waaw manam bu fekkene dañu nek ci yenn événement yi am yu xew bu boba nañu coordonner forme yi ak fond yi buñ ci xet ben buñ ci changer rek mo am lu mu def mais en temps de paix dara xewul nak bu len nexé ñu and ci fond bi mais forme bi kenn ku ne nga set ci sa terrain li mu laaj mais toujours dé ko yego ak ñi ci dess et puis c'est tout non rek la démé waaw manana dañ fi tok ben bis bobu affaire politique yi mu ngi ñew élection yi ma jégg jégg tok dégg ni amna ñu nga xamni bon ciow mu nga fa am parce que dafa am responsable bu len wax ni Serigne Moustapha neena ñu wotel diw da fekk na mom wax gi mu wax ne nañu wotel diw parce que dafa am wolereem bu fa nek tax mu ni Serigne Moustapha neena nañu wotel diw fekk man benen instruction la joxe forme yi jaxaso fond bi jaxaso toy yoy yeb di ci bayyi xel da fay bax bi ci dess moy harful mim al munafasa okay khitamuhu misk okay way nak wa fi dalika fal yatanafas al mutanafisun diw ngeen bokku daayira bokku kilifa bokku lepp du tere nak concurrence di am kenn ku ne bo sañon def dom do xamni ñepp dañ na diiw mi nek di wa deug yalla manam batu mo ñu mën fekk batu mo ñu mën gi waxu rafet lu rek la waaw du mëni nu doole mëni nu taxaway rek la waaw ba taxna di jema set ah diiw kat deug yalla ni mo organiser wo ak façon bi mu doxale ak sam bi vraiment buma sañon duma ko dakk rek jublu wo ci titeur dañ tay djublu rek résultat bi gëna am solo wa yu mel non lu am solo la ba ci commission yépp kan ko ne jeft jité djema avancer gëna def lu gëna am solo gëna taxaw yoy farata la wa mais bañ ko def affaire wujje wa parce que wujje dafa yaq wa bu mujju bi nak moy xat SBN Morshid yini abonné gul abonné len gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.